da di ginnaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee saxaaba yi dañoo continuer futuhaat yi ndax bi ñu fi daadoon jógee la sosoon benn arme yónni ku ñuy wax Usaama ibnu Zayd yónni ko bi mu ko yónnee mu dem ba ci yoon wi far dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noppul na mu dëpp bi mu toogee ba lépp jàll Abubakar jox ko ndigalul mu jàllale li ko taxoon a jóg li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal mu mel ni loolu yi lañ jublu woon a jàllale ba tax na Abubakar bi mu toogee dafa sos ay armes ñii mu yabal leen Sham ñii mu yabal leen Iraq ñenn ñu ne mu yabal leen ñu def ay futuhaat yoo xam ni ci lañ yaatale diine ji ba leeru islaam tasaaroo fépp waaye nag am na ay réew yoo xam ni ay ngànnaay dugalu fa diine réew yooyee Ghana ci la bokk ak Guinée ak Mali ak Sénégal bii ñu nekk Sénégal bii ñu nekk li fi dugal diine du ay ngànnaay ay commerçant yu doon commerce yoraale seen pas-pas bu dëgër yoraale jikko yu rafet ñoo ko tasaare fii ci suñu réew mi ñu nekk kon fii ngànnaay indiwu fi diine tey réew mu teel a dugg ci islam la ndax ci 5e siècle ci gàddaay la fi islam duggoon fii ci Sénégal tolloo 1100 ci juddug Isa alayhi salaatu wasalaam tasaaroo islam fii ci Sénégal ay mbooloom boroom xam-xam mboolee boroom xam-xam jàpp nañ la ci waaye mën naa ne ña ci gën a fës ay ahlu tasawuf lañ ay sofi ndax Ibnu Yaasin bokk na ci ñi ko fi dugal waaye dafa doon def ribaat te mooy fii ci booru Saint-Louis fii la defoon ay bérébam nekk fi di jaamu yàlla nit ñi di ko doyloo di ko fàq di ñëw di jébbalu ci moom ba bari na ñoo xam ne ci moom lañ jaare pour dugg ci dee naka noonu Cheikh Omar ci ñi jëkk a jóge fii la dem Égypte jàngi ci ñi fi tasaare dina la bokk waaye ku ne xam nañ Cheikh Omar ab sofi yu la ci tariixa ci jàll bokk kon fii fu ñuy saagaa tasawuf it réew mi moom waru ci bokk ndax tasawuf lu ñu am ci diine gannaaw yàlla moo leen ko may Sëriñ Tuubaa ay maamam bu la neexee nga tàmbalee ko ca alxaaji Cheikhu Mbàkke ma ñuy wax ne moo nekkoon ca Fuuta Tooro te tuxoo foofa ca Fuuta Tooro ñëw fu ñuy wax ngeeneen fii ci Jolof ngeeneen googi fi la maam Habibullahi mi jur maam Maaram toxoo ñëw gébbal ci dëkk bi ñuy wax ñangeen googi fi la gise buur ba Jolof bu ñuy wax bargal ma finti ñang mu may ko rakkam bu ñuy wax aram ñang moom yi moo jur maam Maaram alxaaji Cheikh Mbàkke moomu la mu daan liggéey ci Fuuta Tooro mooy jàngale ak bay di dunde waaye naka jekk nag wane diine moo doon seen bi maam Habibullah bi mu toxusee ba ñëw ñangeen googu yi ba buur bi di ko doyloo ba yëkkati rakam di ko may diine la fa doon taxaw ginnaaw yàlla buur ba Jolof ak ña ko encadré ñëpp dañoo mujj jébbalu ci moom jaayante dugg ci diine islam waaye nag ci tariixa bi rek tariixa jàng ak jàngale ak wane diine ci ay jikko maam Maaram maam Habibullahi moom yi moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan bi fi bàyyam bàyyi ko mu toxoo Jolof ñëw fii ci Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbi Lang ci góor bu ñuy wax maam Masamba Caam foofu la jàng xam-xam foofu la jàngi xam-xam sañ ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Sañaan gannaaw yàlla li sabab ak njabootam dëkk fii ci Mbàkke Bawol dafa am mbokku daaraam muñ doon wax Malamin Saar moomu caareen jamono gi la dëkkoon moo doon jànganoo ak maam Maaram foofee ca Tàbbi Lang bi mu sanc see caareen nekk fekk dammeel Amari Ngoone
dameel bi gis sëriñ bii di jàng ak jàngale ni ko nit ñi wuyoo ak cër bi mu am ci moom cër bi nga xam ne am na ko ci nit ñi moom mu ni man dameel ooma lii kon du ma fi nekk na moom benn dama koy rey mbaa mu génne ci loolu ci la yabaree benn kilifa ku ñuy wax faraka ba bu tudd Massamba Fabe mu dem fa ca Malamine Sarr wane ne day jàng si ba mu wane ne day jàng am fa at ca la ko fekke ca too kër ba rende ba mu ko rendee ñëw ci dameel fekk ko làmbaay ni ko rendel naa la Malamine Sarr dameel sant ko sëriñ sépp diggante Waalo ak Ndambo ak Jolof ñëpp di war wani di jaale si Malamine Sarr foofu lañ takkatoo ni nag dameel buñ ko bàyyee ci lii muy def kóotuwul dana fi def lu ëpp lii ndax ren di ay sëñ daara moom waruñ ko ca bàyyi ci lañ takkatoo ni dañuy jihaat ak moom ba ñu waxee ne dañuy jihaat ak moom ci lañ déclaré guerre yónnee fépp dameel it woo mboolem kàngam yi ko war a jàppale ceddo yi koy jàppale ci guerre pour mu guerre ak service ci la ñu wooyee Mamara ca Jolof Mamara ni leen bu may wujjee ak xeex nag jihaad ci yoonu yàlla lay wujj te jihaad dafa am ay sart waaye yéen dafa mel ni dafa am lu leen naqar rek ngeen di ko xeex waaye li ngeen def du jihaad ba tax mu gàntal bi mu gàntalee ab sëriñ xamul xeex bi ñu xeexee ak dameel ñii da leen a rey ñenn mu jàpp leen ay jàpp jàpp sëriñ si seemu leen ay jàmm Mamaram jekke ba mat at mu jóge Jolof ñëw di jaale si bi mu ñëwee kër Malamine Sarr la yónnee ci dameel ni nee leen dameel maa ngi koy nuyu dameel ni nee leen ko bismillah na agsi Mamaram bi mu jógee ni day dem ci dameel ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee daf lay rey mu ni leen lu ma ci mën a fekk dinaa ko wujji ba mu demee ba war a àgg dameel ni nee leen ko nañ daje ca xuróom ak moom ñu ne ko boo demee mu rendi la mun leen mënumaa ñàkk dem bañ demee daje ca xurwa dameel Amari Ngoone laaj Mamaram ni ko luy doonoon say tànk laa bëgg a xam mu ne ko li doon samay tànk de mooy damaa ñëwoon ngir jaale si sama mbokku daara mi ñu rey di faatu fii ñaareel ba it damaa bëggoon bépp doomu soxna boo jàppoon ci xarit yi nga bàyyi bu fekkee mënoo ko bàyyi ngir yàlla mën naa koo jot dameel rafetlu xelum Mamaram daal di jox ndigal kàngat yépp ne leen ku ñu jàppoon ci xarit yi nañ ko bàyyi ku ci mënta bàyyi na maye ñu jot ko bi Mamaram jotee ba doomu soxna yépp dellu seeni kër ci la ko dameel waxee ni ko xel mu rafet ñii ma gis ci yow damaa bëgg nga ñëw ma daggal la fii suuf nga dëkk ak man doon sama sëriñ taxaw taxawaayu Malamine Sarr ndax yow dañoo amoon sax relation bu yàgg ndax Amari Dia mi jur mi maami sa maam Jayla Dia moom lañ ma tudde foofee la wax ak moom Mamaram ni ko mënatumaa toxoo Jolof di ñëw waaye njaboot gaa ngi nii mu tànn Ibrahima Awa Ñang mu ne ko kii dafay sama loxo ndijoor waaye kii mooy sama taaw muy Ahmadou Farimata bi mu ko booleeg Ahmadou Farimata ci la ko dameel daggale fii suufus Mbàkke Bawol mu am fii 30 ans waaye lépp nag di jàngale alxuraan ak xam-xam pour rek woon la ni jëkk Serigne Touba di ñëw ay maamaataataat lañ xamoon lépp nii mooy woote diine ci tarixa bii tarixa tasawuf kon fii ci réew mi wala fii ci dëkkub Serigne Touba bii bokk ku fi ñëw ni tasawuf baaxul war nañoo seet nu ñuy def ak moom